بسم الله بلا معنى ولا انتهاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi di ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu lislaam jàmm yàlla ak yërmande ak barkeem yàlla na ko yàlla dooli sotti sunu kaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu fas yéene tàmbali kon téere bii di Mawaahibul Quddus waaye téere bu naqaree dégg la nag ba ñun lañ ca dégg sax xam naa dinañ ko jéem a leeral daal léegi su ko defee commentaire yi bu ñëwee ñu gën a dolleeku incha allah kon ñu ngi koy bàyyiwaale xel dinañ ko firi bu woyof boo xam ne tamit su ko defee dégg bi dina gën a yomb ci ñu mel ni ñun incha allah. léegi kon dañ njëkk a tàmbali turu téere bi Mawaahibul Quddus mooy may sunu borom mi nga xam ne sellaa kon la loolu lay tekki. Mawaahib pluriel la pluriel maanaam li arab naan jamo mawhiba mooy benn may mawaahib na kon mooy ay may comme may yi sunu borom al Quddus daf bokk turu sunu borom yi sunu borom mi nga xam ne mooy sellaa kon. waaw kon noonu lañ koy tekkee daal ci firi bu woyof boo xam ne ñëpp dañ mën a dégg li ma wax Mawaahibul Quddus may sunu borom mi nga xam ne sellaa kon la fi nazmi nasri cheikhina Sunusi kon imam Sunusi moo ko taalifoon waaye da koo wisaroon li tubaab wax prose da koo bindoon en prose sëñ bi ñëw def ko poème muy ay woy ndax moom neex a mokkal ci abna uz zaman min abna iz zaman ci doomi jamono yii ñu mën a mokkal aw woy mooy gën a yomb ñu mokkal aw wisar moo tax mu woy ko kon noonu la demee kon ki ko taalif léegi moo tudd Cheikh Ahmadul Khadim ci ginnaaw boo xam ne jëlee na ko ci Cheikh Sanusi imam Sanusi. léegi nag kon dafa jar a leeral téere bi lan lay jàngale li muy jàngale mooy tawhid mooy yasixu bihil iman man tey bu neewoon maa huwa tawhid dañaa ne ilmun yasixu bihi al iman mooy xam-xam bi nga xam ne mooy wéral ngëm loolu mooy tawhid comme sëñ bi ni ñu jàngale woon ci Tazawudu Sixaar ne arkaanul islam maanaam ponki l'islam ñett la al iman al islam al ihsan muy ngëm ak jëfe ak rafetal li nga jëfe iman boobu li la koy jàngal mooy tawhid moo la koy jàngal mooy wéetal yàlla moo lay jàngal ni ngay gëmee yàlla kon li aju ci ni ngay xamee ni ngay wéetalee yàlla loolu moo lay jàngal gëm mooy tax sa ngëm wér comme ni fiq di jàngalee islam comme tasawuf tamit ni muy jàngalee ihsan léegi ci biir tawhid nag dafa am ay mazahib ci biir tawhid comme fiq moom it ni mu amee ay mazahib kon tawhid dafa am ay mazahib fiq am ay mazahib tasawuf am ay turuq léegi nag comme tawhid lay téere bi di jàngale kon dina baaxoon ñu xamoon lenn ci mazahibu at tawhid bokk na ci al mu'tazila ci mazhabu tawhid la bokk al jabariya al qadariya al si'a al xawaarij ñoo ñëpp ay mazahib lañ ñoo xam ne ay école lañ ñuy jàngale tawhid te ku ci nekk na ngay jàngale bokkoo sa morom na ngay gisee wax ji bari fa lool coow la bari fa lool ñu tuddee leen ñiy jàng xam-xamu ilmul kalaam noonu lañ leen tuddee sax far léegi nag ci mazahib yooyu boole waale nañ ci ba tey ahlu sunna wal jamaa nag ñun ci lañ bokk ñun ndax ahlu sunna wal jamaa ci la al ashari ya bokk al ashari mooy imam abul hasan al ashari moom la Sëñ Tuubaa foofu la Sëñ Tuubaa bokk Sëñ Tuubaa moom ci ñu moom gëm-gëmu imaamu abu hasan moom la nangu ngëm-ngëm googu la nangu ñooñu nag ñu ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa
ahlu sunna wal jamaa nag ñaar la séddalikoo moom al ashariya ak al maturidiya ñaar ñooñu ñoo séddalikoo ci ahlu sunna wal jamaa ñeneen ñee ci des nag muy yeneen mazahib yi ñoom ñu nangulu ñu leen seen pas-pas nangulu ñu leen ko mooy yi ma la limaloon sànq léegi comme nangulu ñooñu seen i pas-pas nag kon nag dafa day yell bu lay jàngal wan la ne la pas-pas yee wérut loolu na moo indi lu mel ni mawaahibul quddus bi su ko defee lépp loo xam ne day dàq day soril selluk sunu borom gi rek da nga koo war a wane ndax sunu borom wéet ci sellam gi mu sell waaw sunu borom dafa war a wéet ñu xam ne ku sell la daray luy taq jegewu ko moom sunu borom tabaaraka wa taala moo tax sëñ bi li ñuy wax baraahatul istihlaal da koo teel a wane ci turu téere bi mooy may sunu borom mu sell mi sellaa kon bi nga xam ne kon dara lu koy taq wala luy wane ak suufe jegewut sunu borom na mu gën a màggee na mu gën a sellee yooyu yeey sunu borom kon nag kon téere bi day ñëw ngir wane xam-xamu tawxiid bu sell bu set bi ahlu sunna wal jamaa gëm bu ma waxee loolu nag al ashariya laa jublu muy imam Abul Hasan su ko defee daal di dàq nag yeneen pas-pas yi nga xam ne ñoo bokk ci yeneen kuréel yi muy yeneen mazahib bi tawxiid yi ma la limal sànq nga xam ne pas-pas yooyu wérul kon nit ki da ko war a xam nag bu boobaa ni muy fasee kon loolu bu nga ko xamee ba noppi nag soo duggee ci téere bi dana leer léegi nag lu tax téere bi naqaree dégg ndax téere bi day waxee logique kon faaw da nga jàng mantiq pour mën a xam téere bi liñ mën a waxee su ko defee nga mën a xam layal yi ñuy layal nga mën koo indi ndax imam Cheikhu Sanusi dafa bindoon téere bu ñuy wax ummul barahin muy ndeyi lay da ngay dégg ci alxuraan mu ne waatul burha waaw indile waatul comme ni ko alxuraan waxee ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin indi leen seeni lay su fekkee li ngeen wax dëgg la waaw bu fekkee da ngeen a jàpp ne alxuraan gi mën ngeen indi lu mel ni moom indi leen seeni lay bu fekkee li ngeen wax dëgg la qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin kon nag téere boobu noonu la ko imam Sanusi tuddee muy ummul barahin muy ndeyi lay yi téere boobu la sëñ bi jël nag taalif ko way ko tuddee ko mawaahibul quddus muy may sunu borom bi nga xam ne mooy sellaakoon bi nga xam ne lépp luy wane ak sell ak màgg rek moom la yeeyoo moom sunu borom nu mu gën a kawee nag nu mu gën a kawee loolu lay téere bi di jàngale nag moo tax mu tuddee ko may sunu borom bi nga xam ne sellaakoon la kon loolu lay arab di wax baraahatul istihlaal maanaam ci tàmbali bi rek teel ngaa xam sëñ bi ci li muy wax waaw ci tàmbali bi rek teel na laa woon ay signes yi wane ne moom ci tawxiid lay jàngale lay téere bi kon nag ñu dugg ci téere bi kon incha allah ngeen ci ànd ak seen bokk Ndiaga Diouf